mbay àdduna bi kenn toogul muy dox mbay yaa ngi nii da ngaa dem te toogoo muy dox da ngay wër muy dox bàyyi ma waay nga toog mbay man tooguma muy dox Makka laa nekkoon di yóbbu ay nit ñuy aj ñu may fay ma ñibbisi continuer di liggéey télé ñu may fay tooguma muy dox de wax na dëgg wax na dëgg Modou Fall waaw mu xaw mu kóob xaalis nag parce que peese wuñ ko non këram rafet na déggu man la Modou Fall lu mu leen wax da leen toon xol bi leer moo ci nekk xol bi mbaax moo ci nekk xol bi ëmbal ñëpp yiw moo ci nekk. moom day wax ak président di wax ak ñi moo tax yow nag moom da ngaa xaw a kii yow de moom da ngay toog rek xam man yonent bi laay waxal waaw yonent bi rek man mbay du ma génn fenn man yonent bi rek nañ ma bàyyi ci yonent bi rek ma toog. président waxoo kenn waxoo jóg ci xaw ma automatique xaw ma kenn jóg si ko rek naan kii. nañ ma bàyyi ci yonent bi rek ma toog non man aw ma xaalis nañ ma bàyyi ci yonent bi rek ma toog waaw mais xam naa nguur gu bees gi moom dinaa ci dugg ndax président nit ku yaru la xam naa ci moom ni nit ku yaru la gis naa ci moom ni nit ku respecté kilifa yi la gis naa ci moom ni nit ku bari kersa la man kenn moo may convaincre ci àdduna ku yaru vraiment alal mënu maa convaincre parce que boo ma ëppalee alal ma ëppale la xam-xam da nga may ëppale lii rek ma ëppale la lii mën nga ma ëpp mbaax mën nga ma ëpp yaru nag damay daw